12000 bismillahi rahmaani rahim ñaata yoon benn yoon sa dund. benn yoon ci sa dund ku ko def boo dee doo dem safara. gaa yi loolu de xam ngeen am ngeen jot bi de 12000. 12000 yooyu noonu la mënee faj aajo. 12000 bismillahi rahmaani rahim. waaw maanaam noonu la mënee faj aajo. jamono yële joxe woon naa ci benn sangat bu garaaw boo xamante ne nii képp koo xam bind nga ko fukki junni ak ñaar. nga dugal ko ci siwo. def ci ndox. gas ba mu xóot suul ko. ba mu mat fukki fan ak ñaar. nga sulli ko sangoo ko. heure boo sangoo nga fexe ba wérdi ko fukki fan ak maanaam fukki junne ak ñaar. bu fekkee mënoo ko wérdi yow fukki junne ak ñaar nga wut ku la ko wérdal fukki junne ak ñaar. maanaam wërsëg bi mu lay jox moom dañuy dem ba jàpp ni da ngay luxus wala dara. allahu akbar moom ci 12000 bismillahi rahmaani rahim. 12000 bismillahi rahmaani rahim day dindi liggéey. 12000 bismillahi rahmaani rahim day dindi cet. 12000 bismillahi rahmaani rahim day tax yàlla jéggal la say bàkkaar. allahu akbar am na ci beneen boo xamante ne ni mooy 12592. maanaam da nga koy suul siiw bi fukki ñaar fan ak ñaar ak ñaar. waaw boo ko suulee ba mu mat fukki fan ak ñaar nga sulli ko ba nga sangoo ko fukki fan ak ñaar waaye heure boo sangoo bu la neexee nga jël sa xaalis nga xool ku la mën a wérdal nga fay ko mu wérdal la ko fukki fan. maanaam fukki junni ak ñaar. dama koy def bu matee. maanaam sunu borom dana la dimbali ci yooyu. moom ci bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim nag. am na ci ay yooni yoon yoo xamante ne ni lu am solo la. fi ne boo te ni mu gàttee noonu tudd ko yomb noonu njëriñ li kenn xamul mu toll. déggoo ma ni la benn araf bu ne ñetti junniy ñaawteef bindal la ci ñetti junniy yiw boo xoolee ñetti junni yooyu boo ko multiplier par 19 day doon 47000 ci ay ñaawteef yàlla da la koy dindil. nit mu wérdal la. mën naa nekk kay. mën naa nekk. ndax ni ngay joxe nit mu di la jàngal alquran bu faatoo maanaam li sëñ Tuubaa wax ni isduhau yan fahu maytan fil xubur wa yan fahul xayye wa yooyu jibul ujur ñaan day jariñ ki ne ci biir bàmmeel waaye day jariñ ki nga xamante ne nii mooy mu ngi dund waaw looloo tax nag bismillahi rahmaani rahim moom it buñ ko toppoon fii ba suba moom duñ fi jógee ci basmala. léegi mën nañ dugg ci salaatu ala nabi. salaatu ala nabi ndax njëkkee nañ ci borom bi subhanahu wa taala fatiha bismillahi rahmaani rahim yi loolu génnul borom bi yàlla kese la. wax nga ñu njëriñ yi lenn xam naa mosal nga ñu tuuti rek lenn ci njëriñ yi mais bëgg naa nu xam doole yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaw darajey Sayyidina Muhammad mais darajey salaatu ala nabi doo ko jàng nii rek julli ci yonent bi rek ndeke julli gi am na yeneen njëriñ yu mu mën a jural doomu aadama. waaw dañoo toll nag ci jamono joo xam ne rëcc yi daa bari. waaw maanaam da ngay def bàkkaar sax te doo xam ne def nga bàkkaar. bari na léegi léeg-léeg nga def bàkkaar julli ba julli gi jeex am ci ay tuyaaba woor ba koor gi jeex nga am ci ay tuyaaba natt asaka ba asaka yi mat yëpp ñu defal la ay tuyaaba yoo xam ne dañ la koy jalal léegi nag rëcc yooyu nga amel nit àq suñu borom di jël ci yiw yooyu di ko joxe ba mu jeex ba nga xamante ni nit ki dootul dese dara waaye mennum salaatu ala nabi nga xam ne yàlla dafa faral rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nit ki di ko def nit ki di ko def lu ñu mën a jël ci say yiw fayee ko ay bor salaatu yi moom kenn du ko jël maanaam salaatu yi nga def waaw salaatu yi nga def maanaam tey jii bu ma la yoree loon 1000 francs waaw bis penc amul 1000 francs léegi ñu jël ci say yiw sama yiw jox la jël ci say ñaawteef jox ma léegi ma dem ba mu wóor ma ni mënatumaa dugg àjjana te fekk ni yoroon naa ay tuyaabay salaatu ala nabi tuyaabay salaatu ala nabi yooyu ma yoroon laa la wax non du kenn du ko jël di la ko jox salaatu ala nabi nag mooy loo xamante ni nee naa la nit ki mënu koo def mukk ci addunaam ñu di ko yërëm Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ni njariñul salaatu ala nabi boo ko jëloon muy ci àdduna ak alaaxira di ko wax nee na du tax nga jeexal njëriñ yi alaaji Pape salaatu ala nabi képp koo xamante ni nii doom jafe na la doom nga xamante ne moo xam góor gi moo feebar moo xam jigéen ji moo feebar nay def salaatu ala nabi ba pare waaye tiflit boobu muy nekk ci gémmiñam jamono ji muy def salaatu ala nabi bi na koy wan na maanaam tiflit bi mu koy wan waaw na koy wan na ndax nu baal ma ci waxin bi ñu baal ma rek mais dañ koy wax am na sama benn kóllëre boo xam ne dañ ne ko li tax mënuloo am doom mooy sa ndox moo oyof waaw léegi moo tax mënuloo am doom waaw léegi nag nay def salaatu ala nabi bi bu fekkee ni ndox bi moo oyof muy jël petit cola boole kook sungufu ñaam bi ak ceeb déglu leen waaw ceeb petit cola waaw petit cola sungufu ñaam bi ak ceeb bii nii waaw ceeb boo xam dañ koo sebet ba pare waaw dëbb ko maanaam loolu mu boole ko di ko lekk
bu insha allahu rabbi bu fekkee ni man nii bu oyof la waaw sunu borom dana ko saafara boobu moom jarul boobu jarul nga koy booleeg dara waaye salaatu ala nabi bi moom waaw moom dee ko def di ko wanaasu di wanaasu mais ban salaatu ala nabi ngay jox nit ñi boo xam ni aajo bi da koy faj léegi nga xale yi bëgg a tukki bañ a jaar ci gaal gi nga xam ni bu ñu bëggee visa mu yomb ñi nga xam ni bëgg nañu bayre ban salaatu nga leen di jox pour nu koy jëfandikoo mais ñi nga xam ni jàng nañu ba noppi bëgg liggéey amuñu ko ban salaatu nga leen di jox pour nu koy jëfandikoo maanaam pour porte yi tëjëwoon ubbeeku waaw li ma joxe woon muy allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi boobu dama ko joxe woon te joxewu ma woon lim yi maanaam 872 képp ku ko man di ko saxal 872 allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi doo jeexal sunu borom dana la dimbali da nga am wërsëg nit ñi dinañ la bëgg maanaam allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi 872 nga wirdu ko 872 wala 333 waaw moom amul ma dem te ñëw bu dee ki nga xamante ne nag daa bëgg bayre bu wir boo xamante ne xam nga bayre salaatu ala nabi mais bayre bu àndul ak xaalis nag sëriñ bi xam nga dafa neexul nag non maanaam salaatu ala nabi moom nit ki mënu koo wird te du am xaalis mënta nekk maanaam salaatu ala nabi waaw nit mënu koy wird te du am xaalis salaatu ala nabi nit mënu koy wird nit ki di ko gis di ko yërëm salaatu ala nabi nit ki mënul wird salaatu ala nabi di dee di dem sawara salaatu ala nabi moom la nit nangu maanaam di ko wird te àndoog njàpp ak foo mën a ne fu barab ba xat ak lu mu metti salaatu ala nabi boo fa def suñu borom da koy nangu yàlla moo ni boo koy def maag yow ñooy àndandoo di ko def allahu akbar mooy métier bi nga xamante ne nii yàlla nag moo bëgg rasulullahi bëgg gi mu ko bëgg sallallahu alayhi wa sallam maanaam yàlla dafa faral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko loo xamante ne nii joxu ko ku yàlla bind déggoo mu Sëñ Tuubaa ni min nuurihi kullu nuurin saatihun di sana nuuru nujuumi wa nuuru samsi wal xamaru billahi xam nga kon jeex na maanaam nee na leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbooleem leer goo mën a gis nee na sunu borom ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko branché mais sëriñ bi bari na koo xam ne daf naan la dama ubbi boutique ba daanu na dama doon commerce sama alal yàqu na dama ubbi benn société mu commencé dox ñu def fa ay liggéey ba société ba daanu na mais ñooñu lan nga leen mën a jox ñi nga xam ni wut nañu ba am as tuut di ci def commerce di tukkee ka ñëw mbaa ñu ubbi boutique di ca jaay mbaa ñu ubbi société pour mu gën a yokk bañ a wàññeeku waaw léegi loolu lii dimbale bala ngay am ngay fagaru balaa looloo dikk maanaam bala ngay koy commencé waaw déggoo sëñ bi nee na wa dammiran ku laa hada in tuduru bina xablal wusuuli waaw na nga noot bépp noon boo xamante ni day lor waaye bul bàyyi ba mu agsi xablal wusuuli balaa agsi maanaam boo ci nekkee ci ngay jëf maanaam bala ngaa comme ni ngay bëgg a ubbi boutique ci ngay wut ñaan yi tax boutique bi dox mais soo ko ubbee ba pare nag boo ko ubbee ba pare am na ñaan yoo xam ne boo ko fa defee mu dox boo ko ubbee ba pare après mu daanu boo ko ubbee ba pare après mu daanu am na yoo xamante ne boo koy def mu jóg ki nga xamante ne nii da ko ubbi yaa ñu waxoon di nga ñu baaxee dara de waaw dama koy joxe maanaam gis nga dama ci profité léeg-léeg sëriñ si woo ma bu ñu ma wala ñu message ma wax ma lu leen neex amul jafe-jafe maanaam dañ lay wax ni waaw maanaam secret yi ngay baaxee jaam ñi waroo koo def waruma koo def waaw ah kay war naa koo def xam nga lu tax lenn li maa ko tarbiyewu lenn li maa ko jënd ak sama xaalis lenn li maa ko donn jaay nag ku am njëg dénkaane ka nga wóolu maye kala neex man sénégalais yi ñoo ma neex ma leen di may sama xam-xam allahu akbar alaaj Pape lii de defe naa moom doy na waar de te yaa ko tarbiyu maa ko tarbiyewu nel bii ay turu yàlla yoo jënd bii maa ko jënd man sama kër barke Cheikh Ahmadou Bamba jaay naa ko jox ko sama baay moo ma jaay moom laa jaay kër damaa jaay kër gi yëkkati xaalis bi yëpp jox ko sama baay mu yëkkati kaggu yeeg yëpp jox ma waaw xam nga loolu leer na yeneen yi man maa jël sama xaalis jënd ko moomal ko sama bopp leneen li maa tarbiyewu sonn ci ba ñu jox ma ko leneen li maa ko doon waaw léegi nag su ma neexee maye waaw dëgg nag wax dëgg yàlla su ma neexee maye ndax yàlla fi mu ne nii xam nga ñun gënuñu ñi nga xamante ni nii dañoo war a xam secret yi te xamuñu ko waaye kon wax gi nga koy wax ñuy bind jox nga leen ci ndigal man maa leen ci jox ndigal jërëjëf mais ndekete xam-xam toll na fii yëpp wallahi alaaj Pape ci yàlla ndax fi mu ne
ñi nga xamante ne nii maanaam comme sëñ caméraman mii xamul njëriñu Fatiha ndoy dollar te gënuma ko man ma jox ko ndax suñu borom moo ñu gën te moom secret yi bu ko neexoon muur suñuy bopp ba duñ ko xam léegi nag bu muree suñu bopp ba ñu xam ko ñi nga xam te jox ñu ko ñu def ko ba jariñoo ci lu tax man du ma la ko jox nga jariñu ci allahu akbar loolu mooy yoon moo tax nag nit ku nekk war ngaa def loo xamante ne nii ci sa adduna boo génnee adduna bu ëllëgee ñu la koy fàttali ko mais pour société bi dox commerce bi dox boutique bi bañ a daanu jaay mi bañ a yàqu alaaji papaan lii ma lay joxe nii waaw maanaam sangat la boo xam ni xam naa ne ki koy bind moom da nga ko fay xaalis bu bari mu bindal la ko waaw waaye képp ko def ak foo mën a ne ci adduna da nga falu googu Babacar a ngi fi lay bind rek lay def maanaam falu goo bëgg a falu bindee métier am non mais Babacar bindee métier am du nelaw guddi nelaw bi falu goo bëgg a falu ubbeeku goo bëgg a ubbeeku wërsëg boo bëgg a am njaboot goo bëgg a am boo ko defee sunu borom dana la ko may maanaam fal goo bëgg ñu fal la ko fal goo bëgg ñu fal la ko ak gu mu mën a doon am na fal yoo xamante ne da nga koy falu maanaam chaque semaine alxamis wala àllarba yaa ngi tiit ñu wàcce la ndax décret neel benn ngoog dëgg la de am na ci falu yoo xam ni da nga koy falu ba pare doo ko tal da ngay feebar ba jóge fa waaw am na ci falu yoo xamante ni nii da nga koy fal waaye du neex na nga ko bëgg na nga bëggee mu am maanaam na nga bëggee ñu palee la ko maanaam cat dala cay jiitu waaw léegi nag boo bindee suratul fatiha bind leen 4444 bind xulullaahuma 4444 4444 xulullaahuma malikul mulki nga bind ko 4444 xulullaahuma malikul mulki tuutil mulka man tashaa waaw wa tanzi'ul mulka mimman tashaa nga bind ko boo ko mënul nga jox ko la ko bindal boo ko mënul nga jox ko la ko bindal c'est important nga bind ko 4444 nga bind suratul baqar boo ñëwee ba ca fa sa yakfikahumullahu wa saminu alim baat boobu fa sa yakfikahumullahu wa saminu alim nga baamu ko 4444 àggale saar bi ñëw ci suratul maida boo ñëwee ba ca wallahu yaxsimuka mina naas nga baamu ko 4444 yeggale saar bi da koy bind waaw dem ca alimran boo ñëwee ba ca asbunallahu wa nihmal wakil nga baamu ko 4444 àggale saar bi kon ñetti saar yaa ngoo waaw léegi nga bind falaxi 777 bind naa si 777 wutal ndox yi may wax ndoxu teen ndoxu géej ak ndoxu robinet nga boole ko ak parfum misk zaxfaraan maa ul werd nga di ko sangoo léegi nag bala nga koo sangoo fexeel ba génn sarax bu diis nga génn ko billaahi lazi laa ilaaha maanaam sarax bu diis mooy lan sarax bu diis maanaam bu la neexee nga jënd tonnu ceeb nga saraxe ko bu la neexee nga jënd nag nga saraxe ko maanaam fi sa doole toll waaw nga xamante ni lii nga gën a bëgg nga génn ko mais boo amul yooyu nag boo ko amul nga génne ci sa alal li nga gën a bëgg nga saraxe ko jërëjëf léegi nag nga di ko sangoo boole ko sell alxuraan lu sellul bokku ci bokku ca boo sellee sunu borom dana la dimbali di nga ubbeeku gu la yéem man maa la wax ni loolu ci sangat yi la bokk na ci sangat yi tamit junni fatiha moom boo ko bindee it moom di ko sangoo sunu borom dana la ubbi gu la yéem junni fatiha waaye nag fexeel ba yow du ànd ak dara da nga koy bind waaw maanaam fexeel yow ba bindkat bi na bëgg rek xam nga léeg-léeg sax nga dem ci li may reetaan léeg-léeg da ngay jekki-jekki nit ñëw bett la jox la alal ju bari ne la ñaanal ma loo ma ñaanal baax na kooku boo koy defal day mel ni gaynde goo fekk mu tëdd nga dóor ko bu jógee ci sa kaw lay dal loolu day am am na ñoo xamante ne nag bu ñëwee dañu naan la comme ni exemple nga ñëw ma ne la ñaari junni ni nga may fay nga naan man laay ndax xanaa du yow yaa toogoon ci télé bi di maye secret yi secret bu ma mayee moom bu la neexee nga def ko waaye boo ma liggéey loo nag ma fay waaw ndax dëgg la wala de dëgg la loolu mooy àdduna waaye nag yow bu fekkee ni man mii liggéey dama am ay employé am ñuy bind am ñuy nangam léegi yow nga bëgg lii ma wax léegi nii
ma bind ko jël ko may la ko mën naa ko waaye nag am na loo xamante ne bu fekkee dañ ko bëgg a defal junni nit wala ñaari junni nit da ngay sonn. mais ñi nekk bitim réew bëgg kayit ba të. waaw ak ñi nga xam ne ñu ngi sëy seen sëy yaa ngi def kalaj ak jigéen ñi nga xam ne toog nanu amuñu borom kër ak jigéen ñi nga xam ne bu ñu duggee ci sëy bii cat jàpp leen ci ñu génn ci dugg ci bii cat jàpp leen ci ñu dugg ci génn ci dugg mais mbirum sëy pour sange ko ak xale yi nga xam ni te nañ seeni waajur ñii ña ngay dorogewu ñii ña ngay tux yàmbaa ñii gis seeni waajur gisatuñu leen xale yi nga xam ne te nañ seeni waajur xale bu të ak sëy buy karaj yi ak jigéen bu bëgg am borom kër ak góor boo xam ni soxna su ma am tàqalikoog moom lan ngay baaxee jaam ñi pour loolu ñu toog ci waaw léegi soxna si nga xamante ni foo mu maanaam jëkkër bu mu am tàqalikoog moom jëkkër bu mu am tàqalikoog moom waaw ak góor goo xamante ni soxna su ma am tàqalikoog moom ñaar da koy waral li koy waral mooy jinne li ñu naan jinne jinne nag moom ñu bari moom la ñuy wax rab ndax rab ak jinne mi ngi mel ni bëy ak kéwal benn la bii daa nekk ci àll bi bii nekk ci kër gi mais ki nga xamante ni daa am jëkkëru jinne wala mu am jëkkëru rab kooku mën nay sabab mën naa nekk sabab bi nga xamante ni day am muy tas léegi kooku bu fekkee ni loolu moo ko dal muy góor gi muy jigéen ji am na benn secret bu ñuy wax lumu ak lu mu mën a doon rek lumu noonu la secret bi tudd waaw lumu waaw da ngay bind Fatiha 111 waaw wasamaay wa taarix 111 kursi yu 111 Fatiha 111 wasamaay wa taarix 111 kursi yu 111 kursi yu ak laxat jaakum bu ci ne 111 waaw déedéet kursi yu nga bind ko 111 waaw falaxi 111 naasi 111 laxat jaakum bokk Fatiha 111 falaxi 111 naasi 111 wasamaay wa taarix 111 kursi yu 111 boo ko bindee ba mu pare am na xaatim bu ñuy wax xaatimu Suleymaan waaw nga bind ko bu ci nekk maanaam bunt bu ne dimanche nga koy tàmbali altine talaata àllarba alxamis ajjuma bu dee sawar nga bunt bu ne nga bind ko 111 boo sawarul bunt bu ne nga bind ko juróom-ñaari yoon nga boole ko nga def ko saafara nga di ko sangoo maanaam li ñuy wax naan jinne jeeg rab beeg nangam dama bëgg nga xam ni jinne lu mu garaaw doomu aadama nitu ko ëpp doole ndax doomu aadama moo gën ci lu yàlla bind billaahi jinne lu mu garaaw alxuraan moo ko gën maanaam fi ne dama bëgg ñu génne ci xelu nit ñi que jinne maanaam faaw nangam maanaam tiital nit ñi ba nga xamante ni dañuy chaque jour seen xel yi ci li muy dem daal mooy rab bi wala jinne ji wala nangam ak nangam te fekk ni yooyu yëpp mën naa deñ wallaahi mën naa deñ gu wér secret yii nii nga xamante ni nit ki bu koy jëfandikoo suñu borom da koy dimbali ci loolu man dama bëggoon yàlla dimbali ma ba nit ñi ñu jariñoo sama xam-xam ndax lépp lu may joxe rek man fi ne li may gën a kontaan loo léeg-léeg ma dawal sama oto jekki-jekki nit daal di taxaw gis ma ci circulation bi taxaw ñëw yëkkati lu bari jox ma ni ma dangaa joxe woon secret sàngam ma def ko gis ci sama bopp waaye maa la jox lii addi yonent bi daal di dem ma dem du jël sama téléphone jëluma téléphone am loolu nag du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon moo tax léegi yi may joxe nga xamante ni ci sama page Facebook bi soldaaru Serigne Touba Sam nga xam benn boobu laa am aw ma ñaar aw ma ñett képp koo xamante ni dugg nga fa lépp lu may joxe ci wàllu secret yi di nga ko ci fekk mais jigéen ñi bëgg borom kër ak góor ñi bëgg soxna waaw dama ne la woon joxoon naa la allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim waaw nee naa la boo ko bindee 1140 waaw nga boole ko suufu jumaa suufu marché suufu xorondom suufu jumaa suufu marché suufu xorondom waaw léegi bu dee góor la buy wut soxna na fexe ba wut karawu jigéen raxas ko ba mu set def ko ci biir saafara si di ko sangoo maanaam karaw bopp bi waaw karaw bopp déedéet pas karaw bopp maanaam karawu jigéen rek jum mën a doon waaw na ko raxas ba mu set def ko ci biir saafara si di ko sangoo mais du nekk ay mees déedéet du nekk karaw naturel bu jigéen bu dee góor mooy wut soxna bu ko defee suñu borom balay saafara si di def ay ñaari semaine ñetti semaine suñu borom dana ko may soxna bu dee jigéen tamit moo bëgg borom kër di ko def suñu borom dana ko may ba tey ji jigéen ju bindulu yaa waduudu junni yaa waduudu junni waaw di ko sangoo heure bu jullee bu fekkee dinay julli heure bu jullee mu def ko 20 fois bu fekkee ni du julli bis bu jot mu def ko téeméer yaa waduudu dina dem ba nga xamante ni waaw maanaam góor ñi moom ko jigéen ki waaw góor ñi ñoo dañ koy songu léegi nag moom ci boppam mooy dem ba tànnal boppam ki mu bëgg mooy ñi amagul jëkkër la ñu wax ñi amagul jëkkër mais ñi am jëkkër jaruñu koy def parce que góor ñi lañ leen di songu waaw ñi amagul borom kër ñun léegi boo ko xasee am nag nga bàyyi ko léegi nag
yooyu mooy yi nga xamante ne rab moo koy sabab waaye ki nga xamante ne nii tamit am na ñoo xamante ne nii exemple dañuy ñëw ngoro ak góor ni ko dama laa bëgg góor gi di dépenser ci ñoom xaalis ñu xëy bàyyi ko fa neel benn waaw dem ànd ak keneen yooyu it dana waral nit kooku ci sëy bu mu dugg sëy boobu du yàgg mooy tas yaakaar gi léegi nag léeg-léeg nag ànd ak góor di lekk xaalis moom yaa trahir ko dem ci keneen loolu danay waral tamit sëy boo dugg du doo ci am li nga bëgg waaye ba tey jii tamit bu fekkee ni loolu am na ci góor ñoo xam boo leen ko defee dinañ la tëj ba doo sëyati moom maanaam nit day ñëw waxaale ba wax ni jàpp nañ bis dootoo ko dégg dootoo ko gis. am na jigéen junni ma bi mu waree waayam gi da koo waatal ne ko dootoo sëy ci àddina. waaw du am na kay am na yoo xam boo ko bindee ni def ko ci enveloppe. waaw denc ko ci bàmmeel ba yomal xiyaam tant que ba ka nekk ci bàmmeel bi ñëwul takk ndaw soosu kenn du ko takk. lan yooyu am na. waaw mais xanaa anti am mën nañ ko dindi lool. waaw yooyu am na mën nañ koo def nit. parce que am nañ ko ñu ko def ah. mën nañ koo def nit mais mën nañ koo dindi. mën nañ ko dindi. waaw léegi nag yooyu yi koy bokk na ci yi koy dindi. waaw junni tabat yada abi lahabin. waaw bind ko boole koog junni. junni Muhammad yaa baax waay. junni dëju sump. waaw. ak téeméeri xeer di ko sangoo bu soobee yàlla day dañ. ba tey jii 70 tabat yada 70 tabat yada. waaw nga bind ko boole ko xasu xay di ko sangoo moom it day dindi liggéey. ba tey jii juróom-ñeenti tabat yada. nga bind ko boole ko xasu xay. day dindi liggéey. liggéey yi lay liggéey day dañ. waaw liggéey yi ñu lay liggéey. mais sëriñ bi am na ñuy wax ni am nañu soxna. ñu ngi ak seen borom kër. sëy bi ñëpp am ci yaakaar ñu bëggante. mais kenn ku ne boo gisee sa morom sa xol day tàng. waaw léegi nag tamit alaaj Pape sëy ku ciy dugg na nga ko seet. waaw bari na ku dugg ci sëy affaire am yëpp yàqu. dafa am benn seet boo xam dama koo jàngale te mu nekk lu efficace mooy da ngay jël turu waa ji. waaw alaaji Pape An. waaw jël Fatou Ndiaye. ñoom ñaar nga aw na la tudd. waaw. Indo waaw. ñoom ñaar. li si xaar naa ko ñoom ñaar nga adat ko. léegi boo ko adadee. waaw. yokk ci chiffre 7. da ngay adat. sama tur. waaw adat tur soxna si. ba pare yokk ci 7. ma yokk ci 7. waaw. léegi nag nga koy wàññi. ma def Fatou mbaa Khadija rek. waaw léegi nga koy wàññi. noonu laa def ni dama leen alaaj Pape. da nga leen damaa tëb rek dugg. dama ko li si xaar. léegi nag nga koy wàññi nga koy wàññi par 9. léegi nag bu desee 1 maanaam sëy boobu ndaw si du la wàññi du la yokk. du la wàññi dara. du la yokk dara. maanaam seen sëy mën ngeen a sëy. waaw. bu dee 2 mooy day nekk ngoro goo xam ni day dëgër waaye bu sëy amee waa ji dina ci gis boppam soxna si gis ci boppam. bu desee 3. waa ji bu yoroon milliard dana yalwaan yi. lan maa la wax li ci yàlla. mooy ñi amoon takk soxna. waaw yëf yi deñ. njëkk yoratuñu mais bi kooku boo ko mënul bàyyi ndax mën na ci def ñaan. mën na ci def ñaan léegi adat ba nga addadoon. waaw nañ ci àll musa. adat bi nga addadoon. waaw moom ngay génne jënd ko biscuit suukar ak tàndarma. ñaan ci yàlla defal la ci sëy boobu lépp lu ci lore mu deñ. après nga saraxe ko. léegi nag tey jii am na yoo xam ni yu am solo la yoo xam ni góor gu koy def gaafu jigéen du la dal jigéen bu ko defit gaafu góor du la dal. ndax ni góor amee gaaf noonu la jigéen amee gaaf. waaw lu mel ni xaatikata ab secret la boo xamante ni boo ko bindee nga sangoo ko. bu soobee yàlla sunu borom dana dimbali ba yooyu doo ko kii. képp koo xamante ni tamit bala ngay sëyati nga bind salaamun xawlan min rabbin rahimin 313 wallahu yaxsimuka minan naas 313 inna batsa rabbika la sadidun 313 nga boole ko cin nga boole ko këriñ waaw nga bàyyi ba mu guddi nga sangoo ko benn yoon maanaam soxna si donte jinne la joo xamante ne nii ku ko takk faatu boo ko takkee sunu borom dana la musal ci loolu. fi ne am na ci jigéen ñoo xam ne ku leen takk ñu tënj la. waaw am na ci góor ñoo xam ne ku ñu takk it maanaam nga faatu. maanaam yooyu moom lu wér a wér la lu am la. mais am na lu koy dindi mooy li nga wax. waaw am na lu koy dindi mooy fegu yi. nga xamante ne am na yoo xamante ne day dindi gaaw. nit daal warul bàyyi yaramam daal. waru koo bàyyi ci benn jamono. waru koo bàyyi ci benn jamono. mais salaatal faatih ndax mën am moom it
indi nga ñu allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ak allahumma salli ala mawsuufin bil karami wal juudi. waaw léegi mais salaatal fatiha fan laa tàmbalee woon bi ñuy waxtaan. yaa ngi tàmbalee fatiha. indil ñu basmala. indil ñu salaatu bi ñu nga njëkk a wax. ak salaatu ala nabi waaw. mboolem li ma fi wax yëpp. seeni njariñ. waaw ak seeni xéwal. waaw ak seeni ngëneel. waaw mi ngi ci salaatul fatiha. waaw. fatiha beeg basmala beeg. lépp mi ngi ci salaatul fatiha. salaatul fatiha boroomam nee na képp ku ko wax benn yoon dem sawara bu bis pencee na nga ko poñe. waaw salaatul fatiha képp ku jàpp ba pare tari ko sunu borom jéggal la say bàkkaar ci saasi. salaatul fatiha képp koo xamante ne ni saxal na ko ñetti yoon heure bu jullee. waaw wala sa ñetti yoon bis bu jot. suñu borom dimbali ko. allahu akbar dana ko dimbali zahir dimbali ko baatin. benn salaatul fatiha laa la wax maanaam xëyal rek nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin lil fatih lima uhliha wala xaatimi lima sabaha nasiril haqq bil haqqi wala haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim nga wax ko. te boo ko waxee ñetti yoon suñu borom dimbali la. benn yoon laa la wax alaaji Pape par bis. benn yoon par bis. doo dem sawara booy dee dem àjjana. fi ne même néew bi nga xamante ne ñu ngi koy bëgg a dugal ci biir bàmmeel nit ki taxaw tibb ci suufu bàmmeel bi. suuf bi ñu gas. waaw tari ci ñetti salaatul fatiha daal di koy sotti ci biir bàmmeel bi ñu dugal ko maanaam kooku du gis lu ko naqari ci biir bàmmeel bi. allahu akbar. maanaam góor yàlla xaarif billaahi boo xamante ni nii jaamu na yàlla junni at te xamul salaatul fatiha te waxul salaatul fatiha laa wax benn yoon ci dundam. yow mi nga xamante ne wax nga benn peru salaatul fatiha junni at boobu mu jaamu yàlla moog benn salaatul fatiha boobu ñooy tolloo. la ilaha illallah. est-ce que mën nga ko firi ci wolof. alfatih li ma uxliqa. mooy ki ubbi. li tëju. alxaatimi li ma sabax. mottali li manqué. naasiril xaq bil xaq. yàlla mi nga xam ne mooy aji dimbal. wa bil xaqi anzalnaahu. wa bil xaqi nazala rek. dëgg gi mu wàccee moom alquran. moom nga xam ni. kaddu la xam ci borom bi subhanahu wa taala la jógee. salaatal fatiha ko. wa ala alihi. xaq qadrihi wa miqdaarihi maanaam darajay salaatal fatiha. daraja bi alaj. pourquoi mag ñi doon insister ci xaqa qadrihi. waaw xaqa qadrihi maanaam. li ma ci xam bu ma ko waxee àdduna tukki. ëpp na. fi ne. maanaam mooy dëggi darajay fatiha. alaaji Pape. alaaji Pape day kupp alaaji Pape. da ngay dégg ñuy wax benn salaatul fatih mooy juróom benn téeméer. ci beneen salaatu bu dul moom. mais man jàng naa téere boo xam ne boo fa demee. benn salaatul fatiha. 600000 beneen salaatu la bu dul moom. benn salaatul fatiha wecci na. 600000 salaatu bu dul moom. allahu akbar. waaye léegi kon nan la ñu mën a nekkee ci adduna. nga xool Cheikh Ahmad Tidiane ni mu mel. ni mu mel ak sunu borom lim ko dimbalee. lim ko yàqal ci ndabam. est-ce que yaa ngi dégg léegi yàq boobu mu ko yàqal ci ndabam moo tax waa këram bu ñu ci sukkee. feneen du leen doy foofu rek leen. wallahi Muhammad. kon Cheikh Ahmad Tidiane li sëñ Tuubaa wax ni. la zaala baynal xawmi kal marjaani. daa mel ni wurus boo xamante ne nii dafa beru ci xeet wi. Cheikhul Khadim moo ko wax. moo ko wax. mag ñu baax képp koo xamante ne am nga leer ci sa xol. da ngay nangul Cheikh Ahmad Tidiane. maanaam ku am leer ci sa xol. leer ci sa xol. sëñ Tuubaa nee na wala tuwaadu man raaytumul faahu yuxriju laa ilaha illa billaahi mooy bu leen jël mukk di gis nit muy wax laa ilaha illallah ngeen def ko noonu. bu ñu nangu mukk ci àdduna ak ku mu mën a doon ci àdduna ñuy jaxase tarixa yi. alaaji Pape li nga nekk moo la doy téye ko. billaahi te yow jarul ngay wax ni cheikh moo baax wala cheikh nangam wala nangam. Cheikh Ahmada Tidiane dafa baax ñëpp nangul nañ ko ñëpp wér na. waaye yow fexeel ba yow defar sa jëmm ku la gis. xam ne Cheikh Ahmada Tidiane jàkk xam ne Tidiane xam ne baax na. loolu mooy mbir mi. macha allah loolu mooy mbir mi. waaye yow jàpp ni. fii ma nekk moo gën fee wala nangam ak nangam. loolu mënta ne. waaye nag gis nga yàlla. mooy jël lu ne gënale ko. gis nga boo tari woon tey ji inna anzalnaahu fii laylatul xadr. boo ñëwee ba ci tanazalul malaaikatu. ca zilzil ja. est-ce que. tanazalul malaaikatu. wa ruuxu. waaw Jibril est-ce que du malaayika. malaayika la lu tax mu ni wa ruuxu. ndax malaaka yi dañuy wàcc wa ruux ànd ak Jibril.
te jibril malaayika waaw mënoon na ni tanazalul malaayikatu ñoom ñëpp rek bu ko defee jibril ak ñëpp dañuy dugg ci biir te war waxu gi jibril la way war waxu jibril la noonu la suñu borom nag di jëlee ay mbiram maanaam fi ne bu la diw ne sama sëriñ de yàlla may na ko nangam ak nangam ak nangam saa soo ko weddee rek mooy yàlla da ngay day mel ni yow da ngay wax ni yàlla aayul ndax yaa ngi dégg sama sëriñ may yàlla may na ko ku ko teg bët doo dem sawara sama sëriñ may na ko képp koo xamante ni xam nga turam doo lakk yow loolu boo ko weddee rek mooy yàlla aayul mais li nga bégalee mboolem koy jullit bégalee ko mboolem ñi yaakaar Cheikhu Tidiane yi sopp ko mais Cheikhul Khadim mi nga xam ni mooy sa yaakaar àddina ak àllaaxira Pape xam nga sa bu taqee yëfi aarif la de baax na aarif yee ko moom sama xon taq yi damay dem Touba dafa juróom-ñetti ba pare tamit heure boo koy bu fekkee ne yor nga ko maanaam bis bu jot suñu borom bindal la jaamu yàlla téeméeri at waaw loolu fu ñu koy jëlee nag sëñ bi sëñ Fallou moom la yoroon looloo waral mën na am mu am ji yow nga dëgg de laaj ma rek man tawal waay mu taw jaamu yàlla téeméeri at bis bu jot ñu bindal la ko boo ko xamee maanaam tajuudu bi dirhami wa dinaar yi day maye ay millions ki milliards waaw moom sax moon tax yi wuyu leen maanaam nag foofu laa ciy yem waaye coow leeg xëlëf-xëlëf gi moom li ko waral moom waaw maanaam lu mu yor ak lu mu nangam ak nangam sabun taqee waaw sabun taqee moom yor naa ko moom macha allah mbind bu sëñ Tuubaa waxuma ay photocopie ak mais sëriñ bi ismullahi al-azam Pape alaaj Pape xanaa dégg nga ni am na benn tur yàlla bu gaa yi nëbbu mais est-ce que doo ko laaj sëriñ bi ba xam bi gaa yi nëbbu centième bi xam nga 99 bi rek la gaa yi xam en fait moom laa defoon dernière question waaw boobu moo nekkoon dernière question bi waaw tur bu mujj bi waaw moo nekkoon dernière question léegi balaa amu ciy tontu on va dama bëgg mu baaxee ñu quelques réponses rek waaw ndax am na ñu bëri ñuy laajte dinañ joxe numéro téléphone bi joxe waat adresse Facebook bi pour suñu xarit yi koy laajte am na jigéen buy laajte ni ku bëgg mucc bu gaaw accouchement bu gaaw day bind Fatiha waaw aaya bu mu bind rek bind juróom-ñeenti yàlla tif juróom-ñeent def ko saafara naan ko maanaam nag na ko wóor ni mat gi moom maanaam mi ngi ci mat bu koy naan sunu borom di ko may mu mucc lu muy bind nga ni Fatiha lay bind Fatiha benn diggante aaya bu ne yàlla tif la ciy def juróom-ñeent bu paree mu xooj ko bu ko neexee boole ko ndoxum sam-sam bu koy naan sunu borom di def mu mucc waaw d'accord bu ko mënul bind ba tey mu mën na koo tari mën na koo tari Fatiha alhamdulilahi rabbil alamin yàlla tif yàlla tif juróom-ñeent arrahmaani rahim yàlla tif juróom-ñeent maaliki yawmi diin yàlla tif noonu la koy toppee ba ci yàlla tif juróom-ñeent daal di koy ëf ci ndox mi daal di koy naan ba tey jii ñetti saar yi nga xamante ni daa ñëw ci alxuraan amul keef muy li ilahi Quraysh wal asri ak falax képp ku ko tari ci ndox maanaam kuy waaj ma toog yooyu bu ko defee sunu borom dina ko may li ilahi Quraysh wal asri ak falaxi mooy ñetti saar yoo xam ne amul keef waaw ñetti saar yooyu même ko nekkee ci place bañ indi la fa ay jafe-jafe bañ ñu dàq la nga di ko tari moom ci biir place bi sunu borom da lay musal ci loolu mais fi mu toll nii njaboot yi ñëpp a tiit waaw comme doom bu jigéen rawatina tiit nga sa doom bu jàngee sax yaa ngi tiit mais ñi am seen doom yi jigéen ñi nag te réew mi ñi fiy violé waate dafa bari waaw léegi pour nga am sa doom bu jigéen bañ kenn violé ko bañ kenn àgg ci kawam ba keroog muy am borom kër nooy def loolu am na léegi bu juddoo rek na baayam wala yaayam tari ina anzalnaahu benn yoon tifli ko ci bu dee sexe góor la mu tifli ko ci bu dee bu jigéen mu tifli ko ci sexe bi waaw léegi nag bu ko defee kooku moom du may yàlla ba keroog muy léegi bu demee bay xaw a màgg nag bu demee bay xaw a màgg xunut allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxlahu laka wa naxlahu wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nasha wa naxfidu narju rahmataka wa naxaafu azabaka al-jadd inna azabaka bil kafirina mulhiqun day bind bu góor bu jigéen ak bu ngóona ngaana bu ñu maas bu góor mooy bu nu maas bu ñu maasul mooy bu nu maasul ak boo xam ne kenn du ko maas kenn maasu ko kenn tomb ko waaw mu wut silib yu bees silib yu bees maanaam waaw njiital silib bu bees maanaam xam-xam boo koy jàngale na leer rek maanaam silib bu bees waaw bu bees xooj ko ci biir saafara si ci tooyaay bi na ko jox xale bi mu sol ko bu ko solee bàyyi ba mu wow xunut bi lay bind waaw def ko saafara jël silib bi yu bees yi sol ko def ko ci biir rek ci tooyaay bi mu solal ko xale bi waaw léegi bu ko solalee na ko bàyyi ba mu summil ko boppam
bu ko sumee rek na ko jël na ko yaayam jël wala papaam jël dem ba fu sori mu gas ba mu xóot mu suul ko bu soobee yàlla xale boobu moom kenn du ko tiim ku dul borom këram. macha allah allahu akbar. macha allah macha allah. dama koy bind yooyu dama koy bind. ñu dem ci fay rek ma bind. waaw kenn du ko tiim ku dul borom këram. léegi tamit ki nga xamante ni da ngaa bëgg sunu borom dimbali la sa njaboot maanaam jub na ngay bind ihdina siraatal mustaqim 66. maanaam xale yi dëng. waaw xale yi dëng. di naan sàngara. di naan sàngara di tox yàmba. waaw di dorogew. di doxi guddi. waaw ba réer seen i wuy jur. ihdina siraatal mustaqim. waaw ihdina siraatal mustaqim ngay bind 66. waaw. boole koog wa samaay wa taarix. ihdina siraatal mustaqim. waaw rek fa nga yem. ak wa samaay wa taarix. 66. waaw wa samaay wa taarix ñaar benn yoon benn yoon. bu ko defee nga def ko ci ndox. waaw mu di ko naan. waaw. léegi billaahi lazi laa ilaaha illa huwa sunu borom dana leen jubal. mais ñi nekk bitim réew bëgg kayit nag amuñu ko. waaw léegi nag ñooñu inna sabila yasarahu la ñuy wér de 333. dégg ngeen inna sabila yasarahu waaw. ñuy wér ko 333. 33. moom bu soobee yàlla it moom it sunu borom dana la dimbali ba ngay man di am li nga bëgg maanaam sa yoon woowu yomb ba jaaxal la. voilà. tark la alaaj Pape. turu yàlla bu mujj bi. léegi nag tur yooyu dafa am ñaari façon. am na bu ñuy wax kamalul mi ati. moom moo mottali 99 bi. boobu fukki araf la ak ñaar alaaji Pape Cheikh. fukki araf ak ñaar la. fukki araf ak ñaar maanaam téeméereelu turu yàlla bi. fukki araf la ak ñaar. alif la tàmbalee jeexe saat. bokkut ak bi nga xamante ni nii. moom la ñuy nëbb nga xamante ni doo amoo droit weesu ci. juróom-ñeenti per. boo ci weesoo juróom-ñeenti per wala fukki per ak ñaar maanaam du dofloo du feebarloo waaye day rey. boobu mooy ismullahi al azimul axzam. boobu it yàlla dogal na xam naa ko. ah. barki Cheikhul Khadim xam naa ko xam gu wér. ismullahi al azimul axzam bi ak kamalul miati bi ñoom ñaar bokkuñu. bii daa mottali téeméereelu tur yàlla bi bii mottali bii moom. nekk loo xamante ni mooy secret bi. boobu boo ko xamee doo lakk. boo ko xamee ku dugg sa kër suñu borom jéggal ko. boo ko xamee même boo gungee néew ñaanaloo ko defoo dara suñu borom jéggal ko. mais ku bëgg njiit nag njiit war a nekk bëgg njiit. bëgg njiit waaw. léegi am na ay yoonu xalwatu yoo xamante ni nii koo ko defal suñu borom da koy def njiit. léegi ci sóoratu yaasin fi ne boo fekkee ni bu dee xalwa la maanaam sama mbokk sëriñ si laa koy may nga xamante nit ñi man ñi bëgg ñëw ci man te mënuñoo agsi dañoo bari. waaw léegi képp koo xam ne yàlla dogal na agsi woo. waaw demal wut ku la jàngal 18 sóoratu yaasin. 18 yaasin. 17 yëpp da koy jàng noonu waaye 18e bi bu ko jàngee ba ci wa zallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluuna da koy def 174 mooy li mu xayu xayum. léegi mu def yaa xayum 1566. bu paree mu continuer saar bi ba ci salaamun xawlan min rabbi rahimin mu def ko 4484 mooy tasmas. bu noppee mu yeggale saar bi ba mu jeex tëjee ko juróom-ñaari salaatul fatiha noonu la koy toppee ba mu mat juróom-ñaari fan mu wut am xar mu weex tàll mu saraxe ko. aajo jooju moom suñu borom bu fekkee ni yëkkatu ko rek la bëgg dem ci kaw a kaw suñu borom dana ko dimbali. xanaa xamoo ne wa zallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluuna am na salaatu bu mu jàpp. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin hadadi xataril amtar. fi ne loolu boo ko calculé mooy 1566. 1566. kon li duuf ci nag bi. xanaa kay li ñuy def mooy. baaxee sa numéro nag. téléspectateur bu ko defee nga àggaleeg ñoom. parce que ñu nit malheureusement heure bi daf ñoo tënk. ñu ngi waaj a ñëw ci deuxième partie bi. ak deuxième invité bu quartier général. ren gis ngeen nii rek la ñu ko defee tànn ay thèmes mais ak des hommes qu'il faut ci plateau bi. parce que c'est pas pour rien ñuy faral di wax ni quartier général mooy Sénégal. njëriñ yaa ngi. réew mi sunu borom teral nañu baaxee nañu ay borom xam-xam yu mel ni sunu kilifa gii ñëw tey yii mu ñu baaxee nag akuk mosol la li ci des peut-être mën nañu leen jox numéro téléphone am pour ñu ko soxla ak peut-être page Facebook bi ndax am na suma waa membre fans club 5 minutes de Pape Hann ñoom Alice Newman ñun soxla nañu adresse Facebook bi pour di gëstu di xool yi nga xamante ni mu ngi ko jagleel sénégalais yi mais numéro téléphone bi peut-être pour rendez-vous yeeg ñi la soxla mooy 77 809 47 95 809 47 95 95 ak 78 121 14 13
78 121 14 13. 14 13 waaw 121 14 13. léegi nag page Facebook bi moom soldaaru Serigne Touba ndax am na ci fan yële dafa am koo xamante ni dafa pirate bind Serigne Moustapha Samb mënul ñàkk. léegi nag daanaka am ci def ci ay toj-toj yu baree waaye yàlla dogal na page boobu tëj nañ ko macha allah man daal benn page laa am na 190 000 abonnés mooy soldaaru Serigne Touba Samb 191 000 waaw 191 000 soldaaru Serigne Touba Samb boobu moom maa ko moom beneen budul boobu moomuma ko téléphone yii may joxe yii laa joxe beneen téléphone budul boobu joxewuma ko joxewaat ko. waaw 77 809 47 95 ak 78 121 14 13 adresse bi fan la. adresse bi Nord Foire kii boo ñëwee ba ci yum-yum bi rek yum bi rek boo laajtee kër soldaaru Sëñ Touba ñu wan la ko léegi bi ci des mooy am na ñoo xamante ni moom jàppale gi ci seenum xel waaw ak seeni xalaat waaw maanaam mënul ñàkk ma tudd leen waaw ba tey jii tamit ndax ñi fay ñëw ñëpp du ñëpp laay mën a recevoir waaw waaye dafa am koo xamante ne ni mooy sama jëwriñ ci liggéey bi muy sëñ Xaadim Gueye Xaadim Gueye maanaam koo fa ñëw fekkoo ma fa loo ko wax mën nga ko wax lu mu la defal maa ko def benn la amul ñaar amul ñett sëñ Xaadim Gueye beneen bi ci des nag alaaji Pap dafa am ñoo xamante ne nii bi baax di am ba léegi ña ngay baax waaw ndax sëñ Xaadim Mbàkke borom daaru Tanzil doomu sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Aziz mu sëñ Baara gis nga li nga doon wax léegi muy affaire bor yeeg miraas ak yooyu da cay bind téere boo xam ni mat na 400 bayit leeral ko leeral boo xamante ni nii lu yéeme la te nit ku nekk te ku ko xam ku nekk ki may wax ni ku ko xam ku nekk rek maanaam mën ngaa seede ci moom loolu léegi nag téere yooyu dafa toll ci jamono joo xam ni kenn ku ci ne war ngaa jël sa njaboot jàngal ko ni ñuy sange néew ni ñuy jullee néew ni ñuy miraase yooyu yëpp dafa doon loo xam ne lu am solo fi ne jamono ji nit ñi talatuñ kenn miraasatuñu kenn normal dañuy séddale def lu leen neex léegi nag yooyu yëpp nga jàngal ko sa njaboot sa njaboot nag doom boo ne ko wul baa bu ko bàyyiloo dara boo ne ko wul siin bu ko séentoo dara boo ne ko wul miim bu ko miimal dara kon doom da nga koy yar jàngal ko sëñ Mamoun Lo Gaydel aw ma baax sa xarit waaw sama xarit la mu soxna Bali moom nee naa ko loo may digal na doon lu baax ndax loo ma wax dinaa ko def Lo Gaydel waaw loo ma wax dinaa ko def loo may digal na doon lu baax waaye gis naa pa boo xamante ni ay soxnaam la woo taaj leen di leen jàngal nu ñuy sangee néew dëgg la waaw di leen ko jàngal Mouhamed Sylla lay nuyu sa Mouhamed Sylla waa sama xarit koy nuyu bu baax di nuyu nag sama papa ndax maa ngi koy sant di ko gërëm ndax moom mooy sama xarit mënoon naa judd mu tudde ma Albert wala tudde ma beneen tur waaw waaye tur bi dàq ci tur na laa tuddee daal ci rax sax wala yooyu dàq ci tur yi la ma tudde muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ma tudde kooku aw ma fayam di beral nuyoo nag Lamaana Camara jógee Italie boobu ba léegi war naa def 2 mois mu ngi ci dëkk bi xool lu ma neex lu ma bëgg ci loolu rek lay def ak sa soppe yi nekk Amérique ak soppe yi nekk bitim réew xale yi wala ñoom Aziz Banks ñoom ñëpp ndeysaan Aziz Ndiaye France xale yëpp ñoom Aziz wallahi Aziz sànq ba tey mu ngi réagir nuyu gu wér a wér a wér di nuyu Alaaji Dudu Caam ñoom ay jàmbaar lañu dañu nekk bitim réew ba pare soppeeku wuñu ci ay xale tey la ñu gën a nekk ay jullit tey la ñu gën a nekk ay murit tey la ñu gën a bëgg Seydina Muhammad ñooy taxawu wallahi kër sëñ Touba di def ay ndogu wallahi te mënoon nañu ne bitim réew la ñu nekk mënoon nañu ne ay xale lañu nuyu bu baax nag sama xarit Alaaji Babacar Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu Cheikh Mbacke mii tamit sama rakk la boo xamante ne nii sës ci man lool mosuma koo tere dara ndax nit koo xamante ni da nga yëkkati ay millions di ko jox te lu mu ci jëlee nga xam ko te mosu cee lekk benn dërëm boo toogee war nga koo sant waaw sama rakk la ju ma jege te nekk maanaam daal lu aude bi wax ci bëy bu feebar bi dañuy defee ni derbee tax waaye maa ngi lay sant Alaaji Papaan jërëjëf di sant Buuba Ndour di la ñaanal nag Buuba ñaanal ko de tey jii la ñuy doog a gisante waaye ñi ngi lay topp di la seetaan bu baax a baax a baax Ousmane Noël Dieng nee na jox na la addiye Cheikhu Tidiane yi ci salaatal faatiha yi 20 junni nee na bu yoroon ay milliards te yéene na pour jox la ko bégal gi nga ko bégal yàlla ko yàlla barkeel macha allah di la ñaanal nag télé bii li nga ci bëgg rek nga am ko waaw mu mel ni jant bi jàmbaar la de waaw loolu moom dinaa ko ñaan tey dinaa ko sasoo bu wér a wér a wér Alaaji Pape Cheikh Diallo waaw loo mën ren bu déwénee dana mën Ibrahima Cissé loolu moom dogal naa la ko yéen ñi fi nekk nag képp ku ci am aajo na tàllal ñu dugal ko ci ñaan gi ndax ba ci téléspectateurs yi seetaan na ñëpp tàllal loxo
sama yaay ñaanal ma ko mu ñaan gi yàlla nañ ko bokk Fatou la tudd a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma ya akram salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq amin amin wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tutahhiruna biha min jami'il sayyi'ati amin wa tarfa'una biha ila amin a'la darajat wa tuballighuna bi ahsan hayati min jami'il khairati fi hayati wa ba'da al-mamati wal tuf bina wa hawwina wa kun lana wa hab lana khusal khitami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bihi hajata kulli muslimin amin jërëjëf Samb yaa Mouhamed dégg kontaan nañu farihna gaaya amadallah umrak alhamdulillah kontaan nañu Allah wa hafizaka kontaan kulli ba'id wa xarib jërëjëf macha allah jërëjëf Samb jërëjëf kontaan nañu man damay ñëw ba foofu barkeelu am na yoo xam ne da nga ciy profité rek waaw kontaan nañu macha allah kontaan nañu jërëjëf Samb amin alaaj Pape amin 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 mu ngoog nangul lii waaw lii ay lu mu ñu indil ay photo waaw très rapidement ah d'accord Malick Mbodj Malick yow yaa ko defar maaleykum salaam ah Malick ñu ngi ziar lii moom rafet na di ah oustaz Pape Hann waaw macha allah photo bi pour oustaz Pape Hann la waa xaj ma jërëjëf oustaz lii rafet na di ah tabarakallah oustaz ba pare lii màkk la sama photo bi photo bi fan la woon oustaz fii Médine la waa bii yaa ngi ci wattu jumaay rasulullah waaw maa ngi Médine bi nga jullee ba génn noonu Médine la téye kurus ga ca Madinatu Munawwara Médine la alaaji Bangoog ah kon xaj ma nu ngi lay ñaanal gudd fan jërëjëf nu ngi lay ñaanal wér ndax lii nga nu bettee téléspectateurs yi bëgg nañu ci jërëjëf sunu kilifa yi kontaan nañu ñëpp bëgg nañu jërëjëf boo indiloon alaaj Pape rek doy na sëkk wallaahi ndax kii mooy sunu lépp jërëjëf nii nga ko gisee nii ak fii mu taxaw lu weex lii mu sol noonu la xol bi weex yal yàlla sàmmal nu ko yàlla aaral nu ko yàlla guddal fanam ci darajee rasulullah sallallahu alayhi kon wa lii nga sallam def bëgg nañ ci lool rawatina bii nga ma defal man tamit waaw rafet na lool dama xamul nag fu ma ko yóbbu ndax xam nga boo yoree deux war nga ko def deux nag alaaji Pape alaaji Pape ah ma def ko sama côté nuyu nag Ndoye Bane waaw Ndoye Bane Ndoye tey rek mu ngi may woo bi mu yëgee ni yaay nekk invité bi maa ngi koy nuyu bu baax jërëjëf maa ngi koy nuyu jërëjëf ok kontaan nañu joxeel ma ko fële ci ginnaaw ñoom Mohamed Djibi Thioy sëñ Mohamed ma bëggoon dama ko bëggoon présenter monsieur le ministre mu ñëw ñu nuyoo mu ñaanal ko laataa ñuy wax tàmbali waxtaan bi ak moom ci plateau bi bu fekkee mën na ñëw léegi nii ndax fii sëñ Mohamed toog monsieur le ministre moo fi nar toog léegi ñuy waaj a tàmbali waxtaan bi ma bëggoon leen présenter rek laataa ngay dem voilà monsieur le ministre va nous rejoindre donc tout de suite ci